salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar. bismillaahi rahmaani rahiim. alhamdulillaahi rabbil aalamiin wassalaatu wassalaamu alaa ashrafil mursaliin sayyidinaa wa mawlaanaa muhammadin al amiin wa ala alihi wa saxaabatihi al-ghurril mayaamiin wa ala xayri xadimihi dhil hablil matiin wa ala man iqtafaa aasaarahum ilaa yawmi ddiin. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw bi nu santee sun borom subhaanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant ak a jaajëfal Mawlana Cheikhul Xadim noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp ci seen bii di Daaru Rahman TV di tàmbalee ci ñaanal ki fi nekkal Serigne Touba di Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom gën ko fay yàggal lool te yokku wéram ba mu àggale yéenam yëpp ci liggéeyal Cheikhul Xadim di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp di ko ñaanal suñu bopp itam nun taalibe yi fas yéene dikk ak yéen ci waxtaan yi ñuy waajale màggalu Tuuba ginnaaw buñ ndokkeelee jullit ñëpp rawatina murid yi ci weer wu tedd wi nu nekk di shahru safaril xayr di weer wi nga xam ne moo nu may indépendant weer wi nga xam ne moo goreel der bu ñuul Sëñ Tuuba liggéey ci liggéeyam bu kawe boobu mu liggéeyoon delsi ak ndamam yu kawe yi mu indaale wax na nañ ko santle boromam ngir li ko suñ borom defal ci ay may xeeb na ci cantuk boppam. kon ñu ngi ci ndokkeel murid yëpp tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Muntaxa ni ñu ko waxee léegi di ñaan suñ borom yàggal ko fi wéral ko àggale yéenam yëpp. mu mel ne tomb bi ñu tànnoon ngir fës ko yéene waxtaane tey mooy jikko ju rafet ak ni mu amee solo ci lislaam ak ci biir njàngaleem Serigne Touba ak naka la ko murid bi war a dunde rawatina bu jëmee ci xew-xew bu mel ne màggalu Touba. mu mel ne jikko ju rafet dafay lu am wàccuwaay ci lislaam wàccuwaay bu kawe waaye am ko itam ci biir njàngaleem Serigne Touba te bu ñu waxee lislaam mooy njàngaleem Serigne Touba bu ñu waxee njàngaleem Serigne Touba mooy lislaam. waaye bu ñu delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir gis ahamiya muy importance bi nga xam ne jox na ko jikko ju rafet da ngay gis ne bariwaana luñ koy laaj ana lan mooy diine mu tontu ne diine mooy jikko ju rafet wala boog mu tudd ci benn ci makaarimul axlaaq wax ne mooy genn wàllu diine wala yu mel noonu loolu day wane rek solo si mu jox jikko ju rafet. ci misaal benn waaye ñëw na ci moom ni ko yaa rasulallah mat diin yow mu yàlla yónnee ana luy diine mu ne ko ad diin xusnul xuluq diine mooy jikko ju rafet. waaja dem ba mu yàgg mu dellusiwaat jaare ko ci ginnaawam laajaat ko même laaj bi yonent bi saa sum tontuwaat ko même tontu bi mu dem dellusi jaare ci wetu ndeyjooram laajaat ko mu tontuwaat ko mu dem dellusi jaare ci wetu càmmoñam laajaat ko mu tontu ko mu dem ba yàgg mu dellusiwaat jaare ci ginnaawam nag ne ko yaa rasulallah mat diin da ko mujj ne ama tafqahu ad diin xusnul xuluq xanaa doo dégg diine mooy jikko ju rafet. kon diine ni mu yaatoo ak ni mu baree banqaas bu ko bëggee tënk ci benn baat rek ne mooy jikko ju rafet kon loolu day wane importance bu jikko ju rafet amee. te loolu bu ñu delloo ci biir lislaam dañuy gis ne mboolem jëfi lislaam yëpp rek lu mu ci mën a doon day tegtale jikko ju rafet day wane ne la tax suñu borom yoonal ko la yéen saa salaam ne innama bu'ithtu li utammima makaarimal axlaaq dañ maa yónni ngir mot li jikko rek dangay gis dañuy seet loo xool ci lislaam boo ko jàngatee ba ci bi dangay gis ne jikko ju rafet la jubloo jàngale. masalan bu ñu jëlee ponki lislaam yi di gëm yàlla julli woor joxe azaka ak aj màkk yooyu ñuy gën a for ci lislaam yi ci des yëpp ay bànqaas la. waaye bu mu doon ci yooyu dangay gis ne jàngale jikko ju rafet moo ko tax a jóg ak jëmbat ko ci xolub jullit
boo jëlee gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne laa yazni az-zani xiina yazni wa huwa mu'min wala yashrabu ash-sharibu xiina yashrab wa huwa mu'min wala yasriqu as-sariqu xiina yasriq wa huwa mu'min aw kama qaal mooy amul benn aja njaalo juy njaalo lu may waxtu muy njaalo gëm yàlla nekkut ci moom amul kenn koy naan sàngara lu may jamono ba muy naan sàngara gëm yàlla nekkut ci moom amut kenn koy sàcc lu may ne waxtu mi sàcc gëm yàlla nekkut ci moom loolu loo ciy dégg kon mooy ndeke gëm yàlla ku ne ci yow tey dëgg mënatoo njaalo mënatoo sàcc mënatoo naan sàngara mënatoo defit lenn lu bon nit ki nag bu demee ba defatut lenn ci yooyu kon jikkoom rafet na ndax buñ ko dee tarbiyaa ko yar di sonn ci moom waaye dañoo bëgg jikkoom defaru boo jëlee lu mel ne julli sun borom ma wax ci alxuraan ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli day dox diggante nit ak jëf lu ñaaw di dox diggante mi jëf lu ñu sib al fahsha mooy loo xam ne dafa ñaaw ba jégg dayo al munkar mooy loo xam ne ak ñaaw nag waaye agul ci jégg dayo waaye nag lu ñu war a saafara la mu ne bu mu ci ñaar yooyu julli day dox diggante nit ki ak loolu ba tey li ma waxoon rek nit ki bu ñu ko dee yar ak di sonn ci moom di defar jikkoom dañoo bëgg mu bàyyi ñaar yooyu bu ko xasee bàyyi kon jikkoom defar na ko su fekkee julli day dox digganteem kon mooy julli day defar jikkoom mu des nag ab laaj bi mooy lu tax kon ñuy julli ba noppi dàq def lu ñaaw dàq koo wax loolu Sëñ Tuubaa leeral na ko ba mi saraa loolu dafa wax ne waalam bi annaha an ilfahshaai wa munkarin tanha bila qafaa'i lakin da bi sababi alxushuuci laa bi gayrihi faxsha wa naa il malala nee na bu ñu waxee julli day dox diggante nit kay jëf lu ñaaw jëf lu ñu sib ci sartu la julli laaj lépp ci teewlu laaj ko ci waajtaay laaj ko ci toroxlu nga xam li mu laaj lépp da nga fex ba jox ko su ko def foofu nag la julli doog a jeexitale ci sa jëmm bay dox sa digganteeg jëf lu ñaaw di dox sa digganteeg jëf lu ñu sib waaye ki nga xam ne waxtu julli day jot mu jóg ne ca bàyyi lam nag jóg kàbbar nga xam ne diirub li muy ne ci biir julli gi daanaka day këppal nit waaye xelam newu ci ndax ma lam jóge lay xalaat wala yeneen yoo xam ne ak seegu ca kooka yëg-yëg bi mu war am ci julli du ko ci am loolu tax julli du defar xolam bay dindi ci moom fahsha ak munkar kon lu am solo te mat a bàyyi xel ba ca topp di joxe azaka boo xoolee azaka yi dangay gis ne defar jikko rek ko tax jóg defar jikkoy nit ki feex ba mu doon ku baax moo tax suñu borom wax ci alxuraan ne xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha yow yenent bi jëlal ci jullit ñi jël ci alali jullit ñi azaka joo xam ne da nga leen ci laabal da nga leen ci sellal mooy da nga ci laabal seen xol sellal ci seen bakkan nit ki bu xolam laabee dootu mën a wax lu ñaaw dootu ko mën a defati mooy ku ragal yàlla rek bu bakkanam selle yi du topp bakkanam ba mu di ko yóbbee ci yenn ñaawtee fi yi mu dund ci àdduna nii te loolu bu amee rek nit ki jikkoom defaru na kon nga gis ne asaka ba tey day defar jikko ndax maanaam day dindi ci xolum nit ki jikkoy bëggee ak nay ak jiital sa njariñul bopp njariñul mbooloo mi waaye di jëmbat ci nit ki tabe ak nangoo joxe loo am mbokk ak nit ñi di jiital njariñul mbooloo mi ci sa njariñ yow rek kon day gis ne asaka day defar jikko boo jëlee lu mel ne koor moom suñu borom moo waxal boppam ci alxuraan ne yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun yéen ñi gëm yàlla farataal nañ ci yéen koor niñ ko farataale ci ñi leen jiitu woon ngir lan ngeen ragal yàlla buñ ko bëggee tënk da nga wax ne mooy ki nga xam ne fexe na ba lépp lu yàlla digle mu ne ca te duñ ko seen mukk ci lu yàlla tere
ragal yàlla ki ko def mu sax ci xolam bu dee moom rek police yeeg gendarme yeeg tribunal yeeg kaso yeeg yëpp mën na fi jóge ndax moom dootu defati lay tax ñooña di liggéey seen liggéey ndax mooy léegi mooy doon gendarme boppam di garder boppam doon policier boppam fexe ba du tàbbi ci benn tribunal buñ ko àttee moo xam tribunal ba muy seq diggante moroomam la wala tribunal ba nga xam digganteem ak moroomam lay doon bu mu ci mën a doon dana fexe ba sàmmonte ba la ko fay téye du ko fa wax wala sax mu di ko jëf. kon ki ragal yàlla day mel ne xolam defaru na xeeti jikko rafet yépp buñ koy wax dafay mel ne daa bànqaasoo ci ragal yàlla. nit ki bu ragalee yàlla ci lay mën a tabe, ci lay mën a lewet, ci lay mën a di jéggale yu bare ci ragal yàlla la ñuy bànqaasoo. ginnaaw kon koor day def ci ragal yàlla, kon koor dafa ñëw ngir defar jikkoy nit. koor nag ni muy defee ci nit ragal yàlla mooy yow mi woor boo tey digg bëccëg bu la neexee dugg sam néeg lekk ba suur naan ba màndi bu génneen dama war kenn du ko weddi ndax mbirum baatin la si digg sa borom rek la. waaye nag waxtu wi nga ko nar a def bàyyi xel gi ngay bàyyi xel ne am na buur boo xam ne day moom laa taaxuzuhu sinatun wala nawm du gëmmentu du nelaw nga fugloon teg moom ba tax loola loo ko man doo ko def loolu mooy dëgg-dëgg rek loolu boo ci nekkee diiru weer nag day mel ne loo doon jàng ci école la léegi mokkal nga ko la ca des mooy nga jëfe ko soo na nga ko jëfe nag mooy nga wéer ko ci diirub at mi ba dootoo defati lu yàlla yi tere. boo jëlee bi ci mujj di aj màkka ba tey suñ borom ma wax ne alxajju ashhurun maalumaat fa man farada fihinna alxajja fala rafasa wala fusuqa wala jidaala fi lxajj. nee na aj ay weer la ñu xam te fixé ko képp koo xam ne farataal nañ ci moom aj nag ba mu xas ci sóobu na feex bu mu defati lu ñaaw bu mu ko waxati foofu bu ñu gis ñetti baat la jëfandikoo baatu bu rafas fusuq jidaal. rafas mooy lu ñaaw ci jëf ba ci sa soxna yi bopp yi la daganoon dañ la koy tàdde ci diggante boobu kon ku la xaraam waxe noppi. bu dee jidaal mooy lu ñaaw ci wax nga xam ne xeeti xulóog dagg santeeg meroog yu mel ni yëpp danga koy dindi ci sa xol ci jamono bi nga nekk ci biir aj gi. fusuux nag mooy ak caay-caay nga xam ne mu day boole wax ak jëf lu mu ci doon rek yëpp diggante bi nga nekk ci aj gi danga koy bàyyi. boo ko seetloo nag da dul am jenn jëf lislaam joo xam ne dañ naan la période sàngam ci nga koy def bu jeexee jeex na mooy li ma waxoon ci koor léegi rek da nga ko doon jàng ci weeru bu jeexee da nga koy tari gi mooy nga wéyal ko. kon aj geet bi nga ci nekkee dañ laa tere woon léegi ngir nga tàggat ci sa bopp ba am jikko yu rafet yooyu ngir bu aj gi jeexee mën ko wéyal. kon gis nga aj dafay def ci nit ki mooy itam jikko ju rafet. kon looloo tax nag buñ seetloo yu mel noonu ak yeneen ba ci xisaas yi lislaam muy ku def nangam nañ ko def nangam ku sàcc nañ ko dagg loxoom ku ray nit tey ko nañ ko ray ku def nangam nañ ko def nangam yëpp yi lislaam day jàngale lam ci bëgg mooy jikko nit ki jikkoom rafet. ndax boo xamee ne daan sàngam dana la ci teg da nga ko wattandiku ba doo ko defet te bu ñëpp maasee jub rek loolu mooy kon ñëpp seen jikko rafet na. kon lépp lislaam boo ko seetloo jikko rafet moo tax yonent bi tënkoon ko nga xam ne baatub innama la jëfandikoo innama bu'istu li utammima makaarimal axlaax dañ ma yónni ngir ma mottali jikko yu rafet kon am na jikko yu rafet yu mu fekkoon waaye dañoo ngir mottali gën koo rafetal nag. buñ seetee nag moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu daan yaree di jàngale jikko ju rafet dafa mel ne boo ko dee misaal ci ab docteur nga xam ne kii ñëw ci moom ak jàngoro ji mu indi ak comprimé ba mu koy jox ngir mu fajoo ko ki ñëw boppam di metti boo ko takkee biiram di metti boo ko takkee tànkam di metti boo ko takkee am leneen kenn ko ne da lay jox rek maanaam médicament bi nga xam ne moo la war a faj. am na ko ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga dénk ma mu dénk ko ñetti ndénkaan kooku kon daa mel ne am na ñetti jàngoro yu mu war a saafara ci boppam. ba ci njëkk da ko ne ittaqillaaha xaysu kunta foo mën a nekk na nga ragal yàlla
mu ne kooku ne ko dolli ma mu ne ko atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha mooy saa boo defetee lu ñaaw na nga ko tuub ca saasa te bul yem ci tuub waaye na nga jëf jeneen jëf ju baax teg ko ci kaw ma effacé ko mu ne ko dolliwaat ma mu ne ko xaalixin naasa bi xuluxin xasan na nga ànd ak nit ñi ci jikko ju rafet. boo seetloo kon kooku li ma waxoon léegi ñett tawat dal na ko mooy tawati ñàkk ragal yàlla ak bari lu muy defi bàkkaar mu war koy tuub te góorgóorlu bu dootu ko defati ak fexe ba ku muy jëflantee séq ak yow ci jëflante bu rafet. waaye beneen waay ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga dénk ma mu kooku benn baat la ko dénk kooku kon day mel ne moom benn tawat la am mooy da ko ne laa taxdab aw si nii dénk ma mu ne ko laa taxdab bul mer mu ne ko dolliwaat ma mu ne ko bul mer mu ne ko dolliwaat ma mu ne ko bul mer benn baat nga xam ne ñett yéen yëpp saa bu ne ko dolli ma benn baat la koy wax muy bul mer kon ndekete kooku tawati mer la am saa bu tawat jooju dañuy rek kon jikkoom baax te mer nag la ca mën a juddoo ci lu nit ki di rëccu dafa bari moo tax mu waxoon sax mu sallallahu alayhi wasallam ne jàmbaar dëgg nekkut ci boo xuloog nit man ko ci wax ji wala boo xeex ak nit man ko ci xeex ba waaye jàmbaar mooy ki mën a maîtriser boppam ba bu meree du wax wala mu jëf wax ne bu mer ma seexee mu rëccu kon loolu di lu am solo loo xam ne bokk na ci liy wane itam jikko ju rafet am solo gëm am solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne dañ ko laaj ne ko ayul amali afdal ana jëf yi ju ci gën mu ne ko xuluxun xasan jikko ju rafet. gis nga ki mu doon tontu lool ndax fi ne laaj yu mel noonu lay dañ koy laaj mën nañ ko laaj ci beneen laaj ne ko lu gën ci jëf yi mu ne julli wala ñu laaj ko fenn lu gën ci jëf yi mu ne woor wala yu mel noonu wala jihaad wala yu mel noonu. lii tax nag muy wuute te laaj bi di benn mooy ki koy laaj ci boppam li ma waxoon léegi ki koy laaj moom lay xam ne kii nangam mooy problème am mu ne ko looloo gën ngir bu demee moom daf yittam jëpp ci loola su ko defee moom daal des jàngoroom saafaraw moo tax kii jikkoom ñaaw bu ko nee lu gën ci jëf yi dana ko jikko ji rafet bu doon koo xam ne daa sàggane julli bu ko nee lu gën ci dana ko julli ci waxtu wa am na ko boo xam ne mel ne as-salaatu fi waqtiha mu ne ko lu ci topp mu ne ko birrul waalidayni mu ne ko lu ci topp mu ne ko al jihaadu fi sabilillah lu gën ci jëf yi mu ne ko julli ci waxtoom mu ne ko lu ci topp mu ne ko warmaal wala jëfe njekk say ñaari wayjur mu ne ko lu ci topp mu ne ko jihaad ci yoonu yàlla. bokk na ci liy tegtale it jikko ju rafet am solo gi mu am solo yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne maa xassana allahu xalqa abdin wa xuluqahu fa yut'imuhu naar suñ borom jomb na bind nit jox ko bind bu rafet mooy ni mu bind nit nii nga xam ne lu yàlla bind nit moo ci gën a rafet bind ñu ko waxee ci alxuraan laqad xalaqnaa fi ahsani taqwiim mu ne suñ borom nag jombante nag jox ko bind bu rafet ba noppi jox ko jikko ji rafet wëlbati ko di ko tàbbal sawar suñ borom jomb na loolu kon su fekkee da nga bind bu rafet am jikko ju rafet wër na doo tàbbi sawar loolu moom garanti la waaye nag jëmmi rafetaay bind bi taxu ko wax jikko jaa tax lu mu doon rek jikko jaa tax kon jikko ju rafet lu am solo la ci biir njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam nag ni mu ko daan jàngalee noonu la ko daan dundee ndax bu ñu xoolee daanaka loolu boo ko bëggoon a fi mu jot a jaar ak i noonam ci ay mbir yépp waaye mu jéggal leen ak ni mu tabee woon nga xam dawut denc ak yu bare yoo xam ne yëmut ci théorie ko ne da ko pratiquer ñëpp gis loolu kon tegtal la ci ne jikko ju rafet moo ko taxoon a jóg ni mu ko waxee ci xadis boobu Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag da ko doon zahiran wa batinan ñu roy ko ci loola ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam nga fi mu tàmbalee ci wàllu jikko ju rafet mooy da doon ñaan boromam mu defal ko jikko ju rafet da ko bëgg ba di ko ñaan donte suñu borom tànn na ko ba
sikk amatut ci moom waaye teewul mu bëgg jikko ju rafet ba di ko ñaan daan wax ne allahumma ahsin xalqi wa xuluqi yàlla na nga rafetal sama bindu kaw waaye na nga rafetal sama jikko itam. Sëñ Tuubaa bu ñu xoolee day mel ne fu mel noonu la tàmbalee mooy di ñaan boromam jikko ju rafet dangay gis ay mbindam muy wax ne rabbi raqini rumma sha'ni zakkilin nuuna xabla fa in wa siini mooy suñu borom yàlla nag ma tarbiya yàlla nag ma tarxiya yàlla na nga defar sama mbir waaye yàlla nag ma sellalal sama bakkan mooy nag ma defar sama jikko bakkan bu sell mooy tazkiyatu nafs mooy fexe ba nit ki tàqalikoo ak mboolem lu bon waaye taqoo ak lépp lu baax. boo gisee bi mu jógee ci géej gi ndax tukki bi géej gi am na fa ci ay bindam fu muy wax ne sunu Boroom da ko jumloon tarbiyawaale da ko doon tarbiyawaale donte yu bari objectif yu bari la waaye tarbiya ci la bokk waaye bi mu ñëwee nag ci lay ñaan boromam wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi sunu Boroom yàlla nag ma may jikko yu rafet ak soppanteeg jullit ñëpp te bañ a ŋaayoo ak ñoom loolu mu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni nga xam ne sunu Boroom bi yonent bi sallallahu ñaanee ñaan nga sunu Boroom da ko nangul ba tax mu rafetal jikko melal ko ni mu ko melal def ko royukaay ci nit ñëpp dafa daal nangu ñaanu Sëñ Tuubaa itam ndax bakkan dañ koy tarbiye xam nga bakkan bu ne dañ sunu Boroom da wax ci alxuraan ne bakkan bu ne dañ ko xàllal ñaari yoon wu baax ak wu safaanu bu jaar ci yoon wu baax wi aljanna la jëm bu jaaree ci yoon safaan ba nag safaan ba la jëm waaye bakkan biñ tarbiyee defal ko bakkan boobu moo mën a tànn yoon wu baax wi jaar ci mooy li mu wax ne wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha looloo tax Sëñ Tuubaa sun borom yaral ko boppam ba mu waxal boppam ne li tax sun borom jële ko Daaru Salaam indi ko Tuubaa sax bokk na ci tarbiya ko nee na naxaltani min watani daari salaam faruddani laha muaafan ya salaam naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarxiya kon ni mu ko waxee nga xam ne dafa wax ne sun borom yaa ma toxale ci sama dëkk ba di Daaru Salaam maa ngi ñaan nga delloo ma waat Daaru Salaam may ko ñu jàmmal yaa ma fa toxal lu tax nga toxale ma mooy ngir tarbiya ma yow mi nga xam ne yaay ngeen ji borom waaye ngir tarxiya ma itam waaye ñoom nag seen mbir dafa tënkuwut ci espace ak temps mbirum suñu borom la ndax suñu borom noonu lay doxee moo tax ñoom noonu lay doxee ak ñoom moo tax ci même xasida gi muy ñaane lii ci même xasida la wax ne suñu borom léegi tarbiya gi mat na far wa kamulat tarbiyati faraqini waruddani laha wa makraka qini abdan xadiman makisan fi tuuba wa kufa anniya biha alxutuba léegi tarbiya gi mat na léegi la ca des nag mooy nga tarxiya ma te dellowaat ma Daaru Salaam nag te fegal ma sam pexe ma doon jaam boo xam ne damay sax ci jaam la duma la bokkaaleeg dara di jëriñ ju liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te duma ko boole keneen sax fii fi Tuuba te nga fegal ma nag lépp luy xeeti mbamb ak ay musiba kon ci maydaan moomu ci la jaar moom Sëñ Tuuba jihaad ci jihaadam ju kawe ji ba defar ci mbooloo mi mu defar nga xam ne kenn xamul nuñ toll sant wu ne waaso wu ne dëkk bu ne réew gox bu ne ci Sénégal mu defar ci mbooloo mu dul jeex wana ñoom ñëpp dañoo mujj nekk ay tànneef yoo xam ne daa mujj sax moom mi leen defar daa mujj sant yàlla ci ñoom ci nem defar seen jikko bay wax ne li yanqaada an jaabun yafuzuuna bil muna wa ma aaxani an shukri mawlaaya asbaabu maa ngi sant sama borom mi nga xam ne moo ma tànneef yoo xam ne maa leen defar bañ jag ba lañ doon wut lépp ñu am ko kon kay amul senn sabab suy dox sama digganteeg sant yàlla kafaani xafidun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim udhiru nuska suñ borom mi aare tey musle moo ma fegal samay noonu ba noppi wammatal ma tànneef yoo xam ne nag ma leen defar
wamatoo soppe yoo xam ne maa leen defal ba boo leen gisee xam ne jaamukati yàlla piir a ngi nii. kon loolu mooy teggin yi nga xam ne wala boog jikko yu rafet yi nga xam ne Sëñ Tuubaa làbbawoon na ko moom itam ñu mën cee joxe misaal yu bare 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 ni ñu ko junjee woon léegi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ni mu ko defee ni mu ko jàngalee nazariyan noonu la ko jàngalee tatbiqiyan moom da ko ni mu ko théorie noonu la ko pratiquer daan ko jëfe boo xoolee ak dundam buñ ko dee jàngat lépp da fees dell ak ay jikko yu rafet. Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko defaral boppam nga ne musa tàqalikook moom ci ndawam ba ci magam daf koo seedeel Cheikh Ibrahim dafa seedeel wax Sëñ Tuubaa ne moom de maanaa baatin bi ak mayug yàlla gi sàkkaluma ko sax fu muy tàmbaleek fu muy yem waaye xam naa ne bu doon jikko ji moom ñaar ñii duñ ko topp muy ceddo yi ak doomi soxna yi nga xam ne moom daa jëlale baatin beeg yooyu da koo teg ne moom loolu leneen la waaye nee na bu doon jikko ju rafet ji mu làmboo ceddo yi ak doomi soxna yi duñ ko topp ak lu mu bari bari baatin kon Sëñ Tuubaa jikko ju rafet la làmboo woon joo xam ne ku mel ne Sëñ Musaa Ka ak Sëñ Bay Jaxate ak mag ñi àndoon ak moom ku ci ne bind na ci moom lu baree baree bari di ci wax aw melokaanam ci wàllu jikko fi ne boo jàngee xasiid ak boroomam gi Sëñ Musaa Ka def danga ciy gis jikko yi mu làmboo woon waaye lu jiitu boroom sax am na geneen xasiid goo xam ne wax na ca ne lewet tabe am xam-xam te am diine fonk ngor ragal yàlla tey jàmbar judul daw ba dem Tuubaa yaa ne loolu ay jikkoom wax ne lu waay soxla boo fay dem mu faj loola yow nga dem wurus mbaate ab xaalis la daa jox ku jëm Tuubaa wax ne it fullaak fayda ak njàmbaar gu tar yii la jikkowoo lewet doom mu ànd ak diis ci baatin ba dem Tuubaa waxaat ci geneen xasida ne du dóor ndaw du merloo mag mënul gantalee dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit du xas nit ci waa këram muy lu yéeme. xam nga du dóor ndaw mooy kon ku bari yërmande la ci ndaw ñi du merloo mag mooy kon ku warmaal mag ñi la mënul gantalee dëkkam man gantalee dëkk nga gis koo xam ne day man gan nga xam ne ku ñëw di ku bees la jox wàccuwaay ba da ngay defe ne moo fi gën waaye ñi dëkk ak moom nag moom duñu am ci moom jàmm nga xam ne loolu mooy man gan ba noppi tëlee dëkk moo tax ma ne mënul gan tëlee dëkkam amul xaar ma yàlla ak nit sequt ak kenn aw dig loolu Sëñ Bay Jaxate wax ne da ngay defaral nit ay mbiram soo ko dul defar nga wàcc mu dem yow doo ko ñuy bone ci gronam moom day man defaru bu bañee nag nga xam ne moo bañu boppam ndax Sëñ Tuubaa am ku ñëw ci moom defaru waaye ku bañu boppam bàyyi la nga dem nag waaye kenn du bone ci moom. mu teg ci ne moom Sëñ Musaa Ka wax ne deful xajj buy jël zahiram sànge baatinam xañul nit mbirum biiram xañul nit mbirum kawam mbirum zahiram ak baatinam dara yàqu ko mbirum zahiram ak baatinam neen dara yàqu ko. kon noonu la Sëñ Tuubaa meloon ci wàllu jikko xëy na buñ ko doon topp di jox misaal ay namasi na bari lool waaye xam na dafa xat xam naa dañuy tënk foofu ba dellusiwaat insha allah ñaan suñu borom mu defal nu tawfiq te xiir nu ci ak njub saxal nu ci def na dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. salaatu lazi fi kulli saarin wa fi safar hamaani ala maahin maal absar wa safar